ay wax xar gaaw leen xar bi day dem de xaru VIP la du lekk ngooñ de ripaas lay lekk ak mburu beurre ay wax xar père taxawal père naka mu waaw mon fils ça va sant yàlla père xar bi la koy jaayee xar bi ngay gis nii demi laadum la de papaam laadum la yaayam bali père xar bi lu muy jar laa la wax ñaar fukki junni laa koy jaayee sama joxe 100 000 yaay borom 100 000 francs ah waaw boy xanaa gisoo xar bi kii li mu ko xontee rek ëpp na ñaar fukki junni waaw baax na jaay ma ko ana xaalis bi non man kay dama lay fay léegi yóbbu xar bi sama yaay laa ko bëgg a jëndal quoi loolu de lu baax la yal na yàlla barkeel waa mais xar bi ana buumam boy kii xaru yar la daf ma miin moo tax yeewu ma ko xoolal ma xar bi ma dugg si boutique bi léegi jëndal la buum ok dafa lu gaaw dama yàkkamti loolu duñu boole je vais acheter une corde paa bi mooy ngaaka dem na de aca aca ok my boy cak laay def naaj bi dafa tàng hey ana boy bi aca hey taxawal jàpp leen sàccay hey waa koñ bi génn leen il a volé mon mouton hey jàpp leen hey sàccay fan su suluxu nga Lago Comédie mu ngi lay yëgal ne saison 1 suluxu bi dafay waaj a jeex moo tax ñu defaral leen livre bande dessinée yoo xamante ne les sketchs de suluxu la tudd dañoo jël quelques épisodes ci saison 1 de suluxu bi defal leen ko ci benn livre A5 bu 40 pages ba pare defal leen ci sous-titrage en anglais pour ñi nga xam ne dañoo bëgg suluxu ba pare doon jàngaale anglais ci suñu sous-titrage yi ñu doon def ci vidéo yi vacances yi agsi na te xale yi dañu war a am loo xam ne moo leen di wéttali ba duñ doxi c'est sur commande nag ndax nit ku ne day am turam ci livre bi mu commandé looy xaar wooteel ci numéro boobu pour commander sa livre jëndaaleel sa doom balaa moo jeex en attendant saison 2 suluxu bi di agsi parce que saison 2 suluxu bi moom ñëpp xam nañ ni yéen ñëpp xam ngeen ni day toj waaw seetaan nga ba pare déet bul dem foo jëm capal fii bësal bouton bu xonk bi nga abonné bu ko defee vidéo bu bees bu njëkk a génn nga bokk si ñu ko njëkk a seetaan yow tamit je vous aime I love you